أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokk yi ñi teewlu ci seen canal YouTube doomu Tayba ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara masha Allah ci weeru gàmmo yi nga xamee ni wax naa leen màggal ko farata la suñ borom subhanahu wa ta'ala mooy ki nga xamee ne moom moo njëkk a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima doon ñëw digal nag ñun doomi aadama yi pour ñu màggal ko muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na feetal ko loolu farata la ci ab julit wax naa la démb ne du sunna farata la boo demee ci alquran ci suratul A'raf yi muy surat numéro 7 boo demee ci aaya 157 di nga fekk suñ borom subhanahu wa ta'ala di ñu digal pour ñu gàmmo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur ne fa alladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun buur nee na ñi nga xamee ni ñoom ñoo gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nekk ci tàgg yonent bi di ekkati ay maqaamam comme ni ko yàlla waxee ci alquran waaye di roy ay jikkoom te di ko jàngal nit ñi di leen koy fàttali suñ borom subhanahu wa ta'ala mu ne ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko dimbali ci wooteem bi te woote yonent bi mooy fexe ba saxal dëgg fexe ba nit ñi xam luy neen daal di koy moytu te loolu la ñuy jàngale ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur nee na ñooñu mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo texe moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax ne fa man yu'azzim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi ndax moom mu ngi ko teg ci ay alquran bi suñ borom subhanahu wa taala di wax naan ulaika humul muflixuun muy aay bi ma la jàngal léegi falazina amanu bihi wa azzaruhu kon mbokk yi màggal juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay farata bu wér ndax suñ borom subhanahu wa taala wax na ne yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina ci suratu nisaa yi muy surat numéro 4 ay bi mooy 174 bu nee na yéen doomi aadama yi mu ne andil naa leen lay wu bir boo xamee ne dafa jógee ci seen borom subhanahu wa ta'ala ma wàccee ci yéen leer goo xamee ne leer wu bir la te loolu mooy alquranul karim kon wàcceel nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu alquran waay nañ ko daal di dégg yonente boobu nag mooy ki nga xamee ni mësta waxee ci bànneexu bakkanam kon waay kii jàngale nag ay jikkoom ak i jaar-jaaram loolu farata la ci ab julit boo ko defee bidaa wala nga def ko leneen yow dafa mel ni dangaa weddi alquran yonente boobu la yàlla di wax naan wa najmi iza hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba alfuaadu ma ra'a wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaxsa sidrata ma yaxsha ma zaaga albasaru wa ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra
suratu najmi muy surat numéro 53 aaya numéro 1 ba aaya numéro 18. kon kii nga xamee ne suñ borom nee na moom day jengul réerul moom day ci yoon wi jub la nekk, lu mu wax man seen borom subhanahu wa taala maa ko wax, mësta waxee ci bànneexu bakkanam. kii ngay fàttali nag ay waxam, fàttali ay jaar-jaaram, xam nga ne loolu farata la, ndax topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ñu fi andi woon. moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass daal di wax ne kii suñ borom subhanahu wa taala wax ne gàmmo ci moom farata la, kooku samsul maali wa balha samsu mughribatan wa taaha laysa lahu garbu. Baay Ñas mu ne samsul maali wa balha shamsu mughribatan wa taaha laysa lahu garbu fala tahimi. mu ne ki may wax noonu kat mooy jant bu kawe bi ci ay jikko yu rafet, mooy jant bu kawe bi nga xamee ne moom mooy université bi gën a mag. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leeram gi amul so, saa yoo ko jubloo rek da ngay daal di am leer. Baay Ñas ne la shibha lil Mustafa al Muxtaari sayiduna wala sharika lahu fi l ilmi wal karami. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ne ku nuuree ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku mel ni moom suñ borom sàkk ko te du ko sàkk fii ba àddina di tukki. mbokk yi gis nga abi lahabin su fekkee ne altine bu jot ñu wàññil ko mbugal ca safara, te suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne moom ma nga safara. tabbat yada abi lahabin wa tabba, loolu xam nga ne kon moom ma nga safara. su fekkee ne altine bu jot ñu wàññil ko mbugal ngir kontaan gim kontaanoon ci gane àddina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yow mi nga xamee ne dangaa gëm yonente bi, topp ko, nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, màggal ab gane àddunaam, kon yow xamal ne sak pay moom mooy dugg àjjana. loolu amul benn werante. su fekkee ne ab yéeféer ku bañeen yonent bi bañ diine lislaam, kontaan gim kontaan ci gane àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax fam nekk ca safara, altine bu jot ñu daal di koy wàññil mbugal, moom mooy mën am loolu ci gane àddina yonent bi. kon yow mi ko gëm nekk ab julit, li ngay am kon moom mooy dugg àjjana te doo am benn xisaab, comme ni ko Serigne Touba Xaadim Rasul waxee radiyallahu anhu. mbokk mi bàyyil xel ne képp koo xamee ne dafa daal di doyadal ganeek àddina yonent bi, di wax ne feetal ko lu xaraam la wala bidaa la, ñooñu yàlla mu ngi leen di rëbb ci alquran. demal ci surat numéro 33, demal ci aaya numéro 57. yàlla ngi naan inna alladina yu'zuna allaha wa rasulahu la'annahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina. yàlla nee na ñi nga xamee ni dañuy lor suñ borom subhanahu wa taala te munuñ koo lor, mooy dañuy lor di weddi kàddu yi nga xamee ne suñ borom moom la wax ne man yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonente bi. yéen jaamu yàlla yi, yéen ñi gëm yàlla julli leen ci yonente bi, te wax naa ne loolu mooy gàmmu. yàlla nee na ñiy weddi loolu, waaye di weddi maqaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bay xaraamal wala ñuy wax gàmmu bidaa la, ñooñu yàlla nee na laannahumullahu, yàlla rëbb na leen fi dunya fii ci àddina, wal axirati ak alaxira, wa aadda lahum azaban muhina, mu préparé leen nag mbugal moo xamee ne mbugal mu yéemu la. ndax su fekkee ne suñ borom dafa ne lim bind yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal, moo tax mu bind képp koo xamee ni mbindeef nga, lépp luy mbindeef yàlla mu ngi ko bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yow kooku nag nga koy doye dal, xamal ne yaa ngi doye dal lii suñ borom subhanahu wa taala gën a fonk. moo tax maa ngi lay dénk ragalal yàlla te nga deltu ginnaaw di jëf lu rafet tey feetal gàmmo, ndax loolu mën naa effacer say ñaawteef yi. loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. abi zarinil gafaari moo ñu ko nettali. ittaqillah haysuma kunta watba'i sayyi'ata alxasana tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasanin. waaye gis nga mbokk mi, gis nga feetal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di roy ay jikkoom ba nga mujj sa jikko yor rafet,
da ngay dem ba am daraja koo xamee ne dafa taxaw di julli guddi gi yëpp waaye di woor bëccëg yëpp. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. suñu ndey Aïcha radiyallahu anha moo ñu ko nettali. inna rajula la yudriku bi xusni xulqihi darajata saaimi alqaim. xadis bi boo demee ci Abu Daawuda noonu nga ko fay fekkee. waaye yow buñ ne gàmmo la nga ne bidaa la, buñ ne gàmmo nga ne loolu dafa xaraam, yonent bi musu koo def. ma ne déedéet wallahi suivre leen ñu ci émission yi di ñëw incha allah dina la wax ne yonent bi daana gàmmu, saxaaba yi daan nañ gàmmu. kon gàmmu farata la, waaye gàmmu du sax sunna waaye farata la. mbokki mi ma ne diine lislaam du diine yar sikkim, diine lislaam du diine gàttal ay tubay. diine lislaam civilisation la. civilisation nag bi ci jiitu mooy nga fonk nag ki nga xamee ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal li nga xamee ne moom mooy ganek addinaam. loolu boo ko defee rek da ngay daal di am taxe boo xamee ne taxe bu lëw la. ma ne ku toll ni Serigne Touba xaadim rasul fu mu jublu boo fu jubloo xamal ne yiw rek nga fay fekk. ku toll ni maam alxaaji Malik radiyallahu anhu fu mu jublu boo fu jubloo xamal ni yiw rek nga fay fekk. ku toll ni maam Cheikh alxaaji Abdullahi Ñas fu mu jublu boo fu jubloo yiw rek nga fay fekk. ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Ñas fu mu jublu boo fu jubloo xamal ni yiw rek nga fay fekk. waaye ku toll ni Seydina al imaamul Mahdi Laay fu mu jublu boo fu jubloo xamal ne ngëneel rek nga fay fekk. kon nag mbokk yi suñu mag ñi ñépp mënuñoo dajaloo ci ñumte, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla musal na sama xeet duñu dajaloo mukk ci erreur. kon mbokk yi gàmmoo farata la. képp koo xamee ne màggal nga ko xamal ne décroché nga sa paas ci àjjana. waaye koo xamee ne dafay weddi gàmmu naan bidaa la wala dafa xaraam, demal ci surat numéro 33 ci ay numéro 57. yàlla ngi lay rëbb ci àddina, préparé la nag mbugal mu metti ci alaxira. inna alladina yu'zuna allaha, ñi nga xamee ne bu yàlla waxee ne nañ gàmmo ci yonente bi ñoom ñu weddi ko ne bidaa la. wa rasulahu, ñoom teguñ yonente bi fenn ba bugguñ koo màggal ab juddoom, ñu ngi wax bidaa la ak lu xaraam la. ñooñu laannahumullahu, yàlla rëbb na leen fi dunia fii ci alaxira wal axirati, keroog yowmal xiyaam it yàlla mbugal na leen fa. waaye mu ngi leen di préparé nag wa adda lahum adaban aliman, mbugal moo xamee ne mbugal mu metti la. yàlla def suñu dégg ak topp def ko ci yéen. yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg ñu daal di koy topp, mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la ñu moytu ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.